seen émission daaray xam-xam wala takun fi kulli yawmin taarika taalluman suma biiman naasika ak sëñ Abdou Khadir Mbacke. aoudu billahi min asheytaan irajim bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabil alamin wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin nabiyina muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ajmain kon ñi ngi tolloon ci faslun fi furuudi salaati bi ñuy toll ci sangu farata nag doon wax yi waral sangu farata niñ ko waxe woon daa mel daal leerut yi koy waral ñett rek la ba ci njëkk mooy janaaba, ñaareel bi mooy alxayd mooy règle, bi ci des mooy nifaas mooy dereti wasin. janaaba ñaari xaaj la, benn bi mooy génnu mën yi ci góor te génne ci anam nga mu baaxoo génne te mooy bànneex génne ko di bànneex ba nga xam ne moom la baaxoo àndal. kon janaaba ñaari xaaj la, benn xaaj bi mooy génnu mën yi ci góor te ànd ak bànneex ba mu bi mu baaxoo àndal. bànneex bi mu baaxoo àndal nag mooy mu séq ak jigéen rek wala mu bànneexu ci moom wala mu jonjoog moom wala boog mu dugal sàkkaraam ci pay ak payum lu mën a doon donte baxiima la wala ku faatu, loolu day waral sangu farata donte mën yi sax génnut. ba ca topp mooy mbërëg moom niñ ko xamee rek su ko jigéen amee diirub li mu koy am du julli du woor, day fay julli gi waaye day fay koor gi waaye du fay julli gi. su ko defee su jeexee nag balaa tàmbali waata julli day sangu farata. la ca topp mooy nifaas, yëpp suñu àggee ci téere bi ñuy wax Jawharun Nafiis àgg yi ci kaw danañ ko fay gën a leeral. yëpp lu ci jeexe rek day waral sangu farata. kon ñu dugg ci faslun lii ab dog la fii furuudi salaat ci faratay julli. kon dañoo tàmbalee dugg ci farata yi. xam nga lislaam dafa am juróom yu ko gaar yoo xam ne ñoom la ñuy wooye attey lislaam. am na lu ñuy wax mafruud maanaam farata lu ñu farataal, wala waajib mooy lu ñu farataal loo xam ne yoon du ko digle ba noppi nag doo ko ci digle yi doo ko ci ñu def ko nga xam ne soo ko defee soo ko defee am ci tuyaaba, soo ko deful nag am ci bàkkaar bu fekkee ne ngànt waralu ko. am lu ñuy wax itam mamnu loo xam ne dañ koo tere, wala xaraam loo xam ne dañ koo tere rek xaraamal nga xam ne soo bàyyee am tuyaaba waaye soo defee am bàkkaar. am lu ñuy wax nag mandub mooy lu ñu sopp, lépp loo xam ne dañ laa wax ne dañ ko sopp soo ko defee am ci tuyaaba waaye soo bàyyee itam dara du la ci fekk. am lu ñuy wax makruh mooy loo xam ne dañ koo sib, mooy safaanu mandub mooy loo xam ne soo bàyyee am tuyaaba waaye soo defee dara du la ci fekk, doonte def ko itam mën naa jur àgg ci def lu ñu araamal. am lu ñuy wax itam mu baax mooy lu ñu daganal, mooy loo xam ne moom sañ ngaa waaxu rek def gi ak bàyyi gi ñooyam, mel ne lekk ak naan ak yu demee noonu. loolu ñuy wax mu baax nag soo ko defee nag te yéene ci ak jaamu yàlla itam mën naa nekk, mën nga ci am tuyaaba. kon lépp lu ñu wax ci lislaam rek ne lii nangam la ci lislaam àtte, lu mu ca àtte ba noppi day wax ne lii lu farata la, maanaam day wax ne daa war, wala boog dañ koo sopp, wala dañ koo sib, wala lu dagan rek la, wala boog lu xaraam la. kon loolu li nga ciy dégg mooy farata yi ñuy bëgg a jàng muy ci julli ak ci jàpp ak ci sangu farata luñ leen la farata la, loolee yoon daa dogu ci nga def ko, nga xam ne soo ko defut rek jàppal ne jëf ci baaxut. suñ ne la lii farata la ci julli ji soo ko mënee da nga ko war a def, soo ko mënul nag teguñ la ko, waaye soo ko mënee da nga ko war a def. soo ko mënee nag te defoo ko loola jàppal na sa julli baaxut. moo tax lu mat a xam la te mat a sàmmonte. furuduha faratay julli tuxaddu def na leen lim xamsaata xashara mbir mu ñuy fukk ak juróom xalal la si ca la nga xam ne
al Awfiyu al imaamul Awfiyu sol fiq yi kay borom fiq sakara tudd na ko faratay julli ci ni ko imaamul Awfi limee ak ñamu bokkal fukki farat la ak juróom am na ci téere yoo xam ne du ko mat am na ci yoo xam ne da koy ëpp waaye fii daal nga xam ne dañ fi nett li ñu jël ci al-Awfi yu mooy fukki farata ak juróom la awwaluha aji njëkk seen niyatu naa mooy sunu yéene la ca njëkk mooy yéene ci julli nag doo ko tudd ci saw làmmiñ ci sama xel nga koy defee gannaaw boo liqaamee nga yéene ci sama xel ne fas na ma yéenee jooxe faratay tisbaar wala takkusaan wala julli gam doon daal soo ko yéenee nag da ngay lëkkale jëmmi yéene ja ak allahu akbar ja su fekkee ne ca biir allahu akbar ja sax mën nga caa yéene baax na bu fekkee nag sama xel xañ na du man loolu boole ñaar yëpp soo yéenee rek ca sens rek ñu ngi ci sësale allahu akbar ja loolu sart la ca wéru yéene ja bu fekkee ne maanaam sësale woo ko rek du baax wasaani ñaareel ba takbiratul ihraami mooy kàbbaru xarmal xus jàppal bayaan yi samay leeral ñaareel bi mooy kàbbaru xarmal mooy takbiratul ihraam allahu akbar lañ koy defee baat boobu dong lañ ko mën a defee nag mu ne su ko defee baat bu dul boobu moom nag ni ma la ko waxee kon day lëkkaloog yéene jooju rek soo yéenee rek daal cee tofal allahu akbar jooju nag am na luñ fa sopp mooy soo koy def na nga yëkkati say loxo benn loxo yi tenq yi jëm kaw féete asamaan wala boog kaw loxo yi jëm asamaan tenq yi féete suuf wala boog nga samp ko yëkkati ko ba mu tolloog say mbagg wala ba mu tolloog say nopp su ko defee foofu itam dañuy taamu jamono yi ngay wax allahu akbar day ànd ak yëkkati gi nga xam ne doo wax allahu akbar ba noppi door ko yëkkati ba noppi door wax allahu akbar da ngay yëkkati da ngay soo tàmbalee allahu akbar ngay tàmbalee yëkkati nga xam ne suy àgg rek loxo yi àgg saalisuha aj ñetteel seen raabixuha ak aj ñeenteel seen ñoom farata yi alxiyaamu mooy taxaw lafoo ñeel xarmal xiraatu am ummi ak jàng faatiha liman ñeel ka nga xam ne yusaamu def na noppi lafoo ngir moom ñetteelu farata yi mooy taxaw gi ngay taxaw di kàbbaru xarmal allahu akbar jooju kenn nga xam ne moom ngay njëkk a wax ci julli gi nga xam ne mooy takbiratul ihraam yi soo koy def da ngay taxaw bu fekkee mën ngaa taxaw soo ko defee te taxawoo te fekkoon nga mën a taxaw du baax ñeenteel bi mooy jàng faatiha ci boppam ci rakkaay yëpp nag am na ñoo xam ne farata luñ ko ci rakkaay yëpp waaye wax bi nga xam ne moom lañ gën a sukkandikoo mooy jàng ko ci rakkaay yëpp farata la xaamisuha aj juróomeel seen xiyaamu naa mooy sunu taxaw li aj li tilkal xiraati ngir googee jàng kama fi naqli naka mu nekk ca toxal ga nee na juróomeel bi mooy taxaw gi ngay taxaw di jàng faatiha taxawaay boobu farata la soo toogoon di ko jàng te fekk nga mënoon taxaw du baax saadisuha aj juróom benneel seen arukoo mooy rukoo su mat saabixu topp aj juróom ñaareel araf mooy yëkkatiku min hu tukkee ci rukoo kaana nekkal na annaafihu yàlla mi aj jëriñ lee ñeel ma yàlla nekkal na ma juróom benneel bi kon mooy rukoo itam dafa am aw melokaan mooy da ngay sëgg soo sëggee sa ñaar loxo yi nga teg ko ci sa ñaari bëti woom sëgg bi itam du ëpp parce que ginnaaw gi wàcc lool waaye itam du ñàkk a àgg maanaam day digg doomu rek nga xam ne day mel ni ku tegoon dara ci sa ginnaaw daal du wàcc jëm ci sa ndong waaye itam du bartalu jëm ci sa ndong waaye du bartalu itam jëm ci sa ginnaaw dañuy bëgg daal ginnaaw gi tolloo rek sooru ko kon defe ko ci melokaan moom dañ koo sopp waaye ruko moom mooy sëgg rek su ma juróom ñaareel bi mooy siggi nag ci rukon bi waaw siggi ba àgg la nga fay wax nag loolu danañ ko sopp danañ ko jàng ci yeneen téere yi
dañ koo sopp rek sami allahu liman hamida joom wa saamini juróom-ñetteel ba as-sujuud mooy sujuud su ma taw si topp juróom-ñeenteel ba araf mooy yëkkatiku maanaam siggi min hu tukkee ci rukon ba xatax daa ni jubal na ma as-saafihu yàlla saafihu ajaramu ja mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróom-ñetteelu farata yi mooy sujuud yi itam dafa am aw melo wuñ ko taamoo sa jëf yi da nga koy teg ci suuf ak sa bakkan ak sa ñaari tenq ak sa ñaari bëti woom ak sa ñaari baaraami tànk yi baaraami dëyi tànk yi yooyu ngay samp ci suuf su ko defee sa loxo yi da nga koy teg fi tolloog say nopp rek ba noppi cat yi jëm xibla melaw lañ taamu ci sujjóot xaashiruha aji fukkeel seen in kunta nem nekk nga saqti daa in di borom ak roy niyatu naa mooy sunu yéene sama foofee la dat daa in fa ak tàmbuli maanaam fukkeel bi bu fekkee ne da ngay roy julli gi ci keneen loolu nga teewlu ko mënoo nekk sa julli bopp yi tam rek kat kenn ñëw di julli ci sa wet rek nga daal di yéene tolloo leeg moom déedéet maanaam ba ngay ànd ak ki ngay àndal ci julli gi na nga ko yéene waale ca ba ngay tàmbali loolu farata la wajaxala tamu def ak tartiba toftale ga xaadiya xasara muy fukkeel ak benn su ma tuma niinata topp mu def dal ga saaniya xasara muy fukkeel ak ñaar fukkeelu farata ak benn mooy toftale ponk yi xam nga da ngay ginnaaw bi nga defee takbiratul ihraam yi da ngay taxaw jàng faatiha soo noppee rukon siggi sujjóot siggi su ko defee rakkaat bi mat nga tegalee ko noonu nag ba julli gi mat loolu farata la fukkeel bi ak ñaar mooy li ñuy wax tumaniina dal mooy ponk boo def rek moo xam da ngaa taxaw wala nga rukon wala nga siggi wala nga sujjóot wala nga siggi nga ne teg ba yëg ne sa benn cër yëngatuwut nga door a jàll ci beneen ponk loolu mooy tumaniina wa jaxala ta mu def al ixtidaal wa salaama ak sëlmal saalisaha muy aji ñetteeli muy fukkeel ak muy aji ñetteeli fukk ya rabiha ak aji ñeenteeli fukk ya nee na su ko defee muy def ixtidaal muy fukkeel ak ñett def sëlmal ba muy fukkeel ak ñeent ixtidaal moom ci ñaar lay gën a fese mooy soo siggee ci ab rukon wala nga siggee ci ab sujjóot wala nga taxaw soo siggee ci ab rukon da ngay siggi ba àgg ba sa jëmm jub xocc naka noonu soo siggee ci ab sujjóot itam nga siggi ba àgg ba sa jëmm jub xocc soo taxawee itam sa jëmm jub xocc bu fekkee ne kat da nga koo mën te defoo ko loolu itam julli gi du wér am na ñoo xam suñuy julli dañuy gaawantu rawatina ci naafila sax lañ koy gën a defee te naafila ak julli farata moom ñoo yam ci nuñ leen war a defee am na ñoo xam ne kon suñuy naafila wala ñuy julli farata dañuy gaawantu ba suñuy siggi suñu rukon bay siggi wala ñuy sujjóot bay siggi dañuy xaw a siggi rek def la ca topp kon i'tidaal googu mooy fukkeel bi ak ñett waaye sëlmal muy assalaamu aleykum ci baat boobu moom itam farata la wa kamala tamu motlee bi jël sati salaami ci jotaayi sëlmal ba min hamsati al tukkee ci hamsak al mooy hamsa gi nekk ci alifu njëkk gi li miimikum ba ci miimikum kama rawaahu naka ma ko nettalee man nga xam ne naqala toxal na fukkeel bi ak juróom mooy jotaay bi ngay toog di sëlmal asalaamaaleykum soo koy def da ngay toog di ko def diggante boobu ngay toog di ko def farata la ko jiitu nag nga xam ne taaye jala ak ñaan nga ngay teg caay loolu moom atteb la nga fay wax rek la am su dee taaye ji atteb taaye jala amee sunna la su dee ñaan gi ngay teg taaye ji dañ koo sopp kon jotaay ba atteem rek lay amee dañ koo sopp waaye nag soo demee ba àgg ci sëlmal bi li ko tàmbalee ci alif gi mooy asalaamaaleykum diggante boobu nga koy wax jotaay bi ngay toog di ko def farata la faslun yi ab dog la fii sunani salaati ci sunnay julli gi
sunanuha sunay julli xayun fukk la ak juróom ñett xaa gi juróom ñett la yaa gi fukk la fukk ak juróom ñett bi xaa in ci xaa muhmalin guddi guñ ñaanal xaa un muhmal mooy xaa goo xam ne tombuñ ko day bañ nga def ko xaa nga xam ne mi ngi tolloog juróom benn téeméer su dee xaa men xabli yaa in ci njëkk yaa maanaam njëkk yaa doonu noonu ci lu nuun maanaam yaa gi lay bañ nga def ko noonu ndax noonu juróom fukk la fax xili na nga xellu kon sunnay julli daal ci tënk fukki sunna la ak juróom ñett am na ci nag yoo xam ne ay sunna yu woyof la am na ci yoo xam ne nag ay sunna mu akkada la su dee sunna yu woyof yi nag loolu ñu wax sujuudu sahwi nga xam ne da nga ko jàng ci Jawharu Nafiis lay tax nga def ko mooy nga bàyyi sunna boo xam ne mu akkada la nga bàyyi ci ñaar waaye su dee sunna xafiifa moom loolu dee su ko sujootal waxi ñoom al iqaamatu mooy liqaam la ca jiitu mooy liqaam moom sunna mu akkada la sunna su dëgër waaye nag moom ci bitig julli gi la nekk moo tax bàyyi ko sax du waral sujoot donte am na borom xam-xam yoo xam ne dañ ne soo ko deful julli gi du wér waaye am na ñu ne nag du tee julli gi wér wa suuratun ak saar te fii wow dana dikk min baax di ummi zikri ci gannaaw fatiha ummu zikri mooy fatiha nday alxuraan faqta fi na nga xeeñcu alxaq dëgg la ca topp mooy saar bi nga xam ne moom ngay jàng ci fatiha moom itam sunna mu akkada la saar boobu ngay jàng ci ginnaaw boo jàngee fatiha mën naa nekk aw saar wu mat sëkk mën naa nekk aaya alxuraan benn aaya wala ay aaya yu bari min ha bokk na ci sunna yi xiyaama naa sonuk taxaw la ñeel saar wi taxaw gi ñu taxaw jàng saar woowu sunna la ni saar wi nekkee sunna noonu la taxaw gi ngay taxaw di jàng saar wi nekkee sunna waa ki daan na nga fedd li xeetee ni yile ñaar mooy jëmmi jàng saar wi ak jëmmi taxaw gi ngay taxaw di ko jàng ñaar yu yëpp ay sunna mu ak lañ su ma xudda topp na nga lim jeexatan ak biral xat badaa goog feeñ na min xat badaa goog feeñ na wa sirru ak yalu fil maxali ca béréb ba wala nga ne xat badaa goog feeñ na rek yem ci loolu mu ne béralit ci waxtu woo war a bérale loolu sunna la jullik suba ñaar rakkaay yëpp dañ koy béral jullik timis ñaar rakkaay yu njëkk yi des koy béral jullik gee ñaar rakkaay yu njëkk yi des koy béral béral googu nag sunna la sunna mu akkada sax wa sirru yalu fil maxali ca béréb ba yéen jëli dana feeñ min ha bokk ci sunna yi naka noonu béréb ba yalu ci béréb boo war a yaloo béralit maanaam mooy li ngay wax yow mi koy wax nga di ko dégg ak ki nga xam ne moo sës ci yow waaye sërtul ñëpp di ko dégg kon mu jàll ci wasiru yàllu fil maxari ci béréb ba yéen jëli dana feeñ minha bokk ci sunna yi yàllu ci béréb boo xam ne war nga faa yàllu moom itam sunna la jullik tisbaar lépp dees koy yàllu jullik takkusaan lépp dees koy yàllu benn rakka bi mujj ci timis dañ koy yàllu ñaar rakka yu mujj jigéen dañ koy yàllu soo seetloo nag gën jaa suufee béral mooy gën jaa kawe yàllu moom la ci gën a kawe mooy yow rek nga di ko dégg yow mi yàllu nga di ko dégg gën jaa suufee yàllu nag mooy saw làmmiñ ji yëngutu rek nga xam ne doonte déggoo ko badaa feeñ na min ha bokk ci sunna yi wala badaa feeñ na atakbiru kàbbar ba xayrul awle bu dul kàbbar bu njëkk ba min ha bokk ci sunna yi nee na kàbbar yëpp ba mu des bu njëkk bañ la waxoon tam tudd takbiratul ihram sunna la kàbbar yëpp sunna la ba mu des bañ la waxoon ne la daa bokk ci farata yi te mooy takbiratul ihram yi ci des yëpp sunna la min ha bokk na ci sunna yi tashahudaani ñaari taaye da nga leen di lim ñaari sunna benn bu ci nekk sunna la ataxiyaatu lay zakiyaatu ak wa ashhadu anna la si jaa ak ngay wax ñaari taaye yi daal muy taaye ju njëkk ak taaye ju mujj benn bu ci nekk sunna la wasalaatu ak julli xalal la si ca ka nga xam ne laa yaqsid du jublu alxulaatu way bañ ya mooy noonu ya ilaa xadimi yi jëm ci aji liggéeyam boppam la ci jublu
allahu yàlla sala yàlla dal tedd nga alayhi ci moom wasalama tamu dolli ko musal kama ahlahu naka ma ko kaweele fii alihi ci ñoñom wa sahbi ak sahabaam ya wajax la tamu def xasan nisaamu wi la way xayra noorin muy ngën gi ak leer xat xalaa goog kawe na nee na naka noonu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mi ngi nekk ci taay ju mujj moom itam bokk na ci sunna yi day wax ne nag yonante boobu nga xam ne noonu yi duñ ma jublu man mii koy liggéeyal waaw dox na sama digganteeg ñoom yàlla na ko yàlla defal teraanga defal ko ay ñoñam ak saabaam te def woy wi muy woy woo xam ne day fees del la ki leer tilka salaatu googee julli laa takun du nekk fii siwaa saani tashahudayni ci lu dul aji ñaari taaya xinda ban fa ka nga xam ne xawaa làq na xam-xam julli googu muy wax nag nee na ci ñaareelu taaya lay nekk du nekk ci taaya ju njëkk ji ñaareelu taaya jooju nga xam ne mi ngi tàmbalee wa ashhadu anna lasi jaa bihi sayyidina muhammad la ko tàmbalee ci dañ ëpp luñ koy defee ci asalaatu al ibrahimiya muy allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala al sayyidina muhammad kama sallayta ala sayyidina ibrahima wa ala al sayyidina ibrahima mënees na koo defee sax ci geneen julli du ko yàq waaye julli googu daal jàppal ne sunna la waxuda limeef na min sunanihaa ci sunay julli al julus jotaay ba li awalin ñeel taay ju njëkk wa aaxirin ak taay ju mujj fa xiisoo na ngeen xiyaas nee na bokk na ci sunay julli jotaay ba ngay toog di taay ju njëkk ak jotaay ba ngay toog di taay ju mujj ñaari sunna la taay ji sunna la waaye jotaay bi ngay toog di ko defit sunna la soo àggee ci taay ju mujj itam su jeexee mooy allahumma salli ala malaikatika al muqarrabin wala ñaan goo fa def rek ñaan googu moom dañ ko sopp rek wa saayidun ak aji dolliku xala tumaniinati ca dalga xam nga at tumaniina daa bokkoon ci farata yi mooy ponk booy def rek nga dem ba yëg ak dal ci sa bopp ba yëg ne benn cër daal dalatu yëngatootut nga door a jàll ci beneen soo demee nag ba yëg loolu loo ca dolli rek loolu sunna la loo ca dolli loo dolli ca dal ga ak sunna la su ma xadri salaami topp aji dolli ko ca kemu sëlmal ba naka noonu sëlmal bi ci boppam xadru salaam sëlmal bi mooy maanaam farata la neewoon nañ la itam jotaay bi ngay toog di ko defit farata la lu dolli ko ci jotaay boobu nag la ca dolli ko nag jàppal ne mooy jotaay yëpp taay ju mujj ji rek loolu nag ay sunna la ndax taay ji sunna la jotaay ba ngay toog di ko def sunna la julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunna la jotaay ba ngay toog di ko def sunna la kon foofu liñ ci waxagul rek mooy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jotaay bi ngay toog waaye su dee taay ji ak jotaay bi ngay toog di ko def wax nañ ko julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ko kon jotaay bi ngay toog di taay ju mujj jàppal ne moom itam dolli ko ci sunna la su jeexee nag ba nga àgg ci ñaan nga moom dañ koo sopp kon jotaay ba ngay toog di ko def dañ koo sopp rek kon daal taay ji su ci jotaayu sëlmal bi génnee nga xam ne farata la yeneen jotaay yi ci des yëpp sunna la loolu mooy xadru salaam su ma jahrun topp beral xat ya góog dana jublu wala xat yu am góog geef na ko jublu musaahiban mbir muy aji àndaaleeg salaama taxliilin sëlmalu bi yeewi ko warat waaw sëlmalu bi yeewi ko mooy asalaamaaleykum bi nga xam ne moom ngay génne ci julli gi sëlmal boobu farat la kon jàppal ne daal sëlmal boobu nga xam ne farata la béral ko wax ko ca kaw sunna la bu fekkee ne yow dong yaay julli wala ngay imaam maanaam ngay jiite asalaamaaleykum ji da nga koy wax soo àggee ci kum ji soo waxee asalaamaaleykum ba ci kum ngay wëlbati ko ba ki nekk sa ginnaaw di gis sab leex bu fekkee nag maamum nga dañ lay jiite su imaam ne asalaamaaleykum ci ngay wax asalaamaaleykum bu fekkee kon
maamoom nga maanaam des lay jiite su imaam waxee asalaamaaleykum ci ngay wax asalaamaaleykum waaye soo dee wax asalaamaaleykum moom soo tàmbalee rek da ngay wëlbatiku ba ki nekk sa ginnaaw nga gis sab lex waradu salaamina ak delloo suñu sëlmal xalal imaam yi ci imaam aw ahad wala kenn ñetti asalaamaaleykum lay doon ju njëkk ji mooy farata jooju lañ sàkku nga béral ko ñaareel bi moom da nga koy wax ndànk rek yàlla ko junj ko sa imaam yéene ko sa imaam ba ca topp mooy kenn ku nekk ci wetu càmmoñ bu fekkee am na ci julli ga lu matuk raaka moom itam nga geesu sëlmal ko waaye ñaari sëlmal yooyu moom da nga koy yellu rek bu fekkee nag kenn nekkul ci sa wetu càmmoñ wala ka fa nekk amul ca julli ga lu matuk raaka du ko jar insaatu maamoom yi noppik maamoom la daa ijhaari imaam yi fa béralu ilimaanam imaam su imaam di béral dañuy sàkk mu noppi donte sax déggul la muy jàng donte déggul jàng su déggee jàng mu teewlu ko su ko déggut it mu teewlu rek julli gi te noppi bañ a tari dara waaye bu fekkee nag julli gellu la mel ne tisbaar ak takkusaan moom day tari dañuy sopp mu tari muy jàng wa sutratun ak saatir yaa xaar yow aj jàng ji lil fas ñeel kell wala imaam ak imaam naka noonu saatir mooy bant boobu nga xam ne aj julli ji da koy samp ci kanamam bu fekkee ragal na kenn jaar ci kanamam loolu sunna la ci kenn kuy julli wala imaam sàkku nañ ci ñoom bu fekkee ne dañoo ragal ku jaar ci seen kanam ñu wut ab bant wala dara lu sax lu set lu laab loo xam ne du jaxas seenum xel teg ko ci seen kanam ndax mu dox seen digganteeg way romb yi koo xam ne kat da ngaa jullee foo xam ne wóor la fii dañ fay romb te tegoo dara ci sa kanam ku romb foofa yow ci sa bopp da nga ci am bakkaar moom ma romb nag te am feneen fu mu mënoon a jaare moom itam dana ci am bakkaar waaye bu fekkee amutoon fenn fu mu mënta jaare yow yaa yenu bakkaar ba amma soqati naa daal borom ko roy fa yëkkata fii dana doylu xam sutaratin wali saatir bil muqtadaa ca kañuy roy borom ko roy mooy moom imaam doy na ko saatir kon saa yooyu ànd ak kenn ci ak julli rek kooka moom su amee saatir rek yow jurul ngay wut saatir faslun lii ab dog la fii faraa'idil wudu ci faratay jàpp wudu naa sunu jàpp furudu fa ay farataam samaani juróom-ñett la fii qawli hada cheikhi ci waxi bile sëriñ la tumaariya bul werante nee na jàpp juróom-ñetti farata la ci ni ko al imaamul Xawfi lime am na ñoo xam ne juróom-ñaari farata rek lañ koy lim ndax daa am bu mu ci boole boo xam ne ñoom boole wuñ ko ci ba ci njëkk mooy niyatu naa mooy sunu yéene la ci njëkk mooy yéene ci jàpp nag soo koy def da ngay bàyyi ba àgg ci xarkanam ba ndax foofu la farata yi tàmbalee faxsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq la suñ borom wax soo ko defee nag sooy raxas xarkanam bi nga yéene ci sam xel nee naa la woon yéene dees ko du ci làmmiñ kon nga yéene ci sam xel ne fas dama yéene joxe faratay jàpp su ko defee yéene jooju farata la waxaslu naa ak sanuk raxas alwaj xarkanam ba raxas lépp yaatuwaay ba ab guddaay ba waxoon nañ ko bañ tollee di jàngale jàpp moom itam farata la maxaqas li yeddin ànd ak raxas loxo li mirfaqin ba ci conc fanta fi xaan nga jariñu naka noonu raxas say loxo la ko tàmbalee ci cati baaraam ya baaraam ba ca gëdd gudd nga raxas lépp ba ca conc la ba xaw ko weesu sax loolu farata la kasaaka naka noonu taxliilul asaabi xalil baaraam ya war a drot na maxa faraa'idil wudu yi ànd ak faratay njàpp laa fana déet fen xalil baaraam yi moom da ko boole ci faratay jàpp yi soo demee ci jawharu nafis moom daa wax ne waajib la rek waajib nag suñ ko tuddee tudd farata la muy wuuteeg farata mooy waajib mooy loo xam ne soo ko defee da nga am tuyaaba soo ko bàyyee da nga am bàkkaar waaye nag bàyyi ga du tee jëf ji wér maanaam du yàq njàpp mi waaye nag su nee farata la moom soo ko bàyyee moom fawu da nga ko war a dabaatal rek loolu
day yàqu. moo tax kon xalil baaraam yi moom da ko boole ci farata yi farata la waxoon nañ nañ koy defee niñ ko war a defee biñ tollee ci jàngale ni ñuy jàppoo. wa masxu rasika ak masaa sa bopp waxas lu rijli ak raxas tànk waddal ko ak ragg ga mooy bomb rek wal fawru ak gaaw la daa sin naqali fa borom toxal ga. masaa sa bopp itam farata la masaa moom mooy da ngay tooyal say loxo rek jaar ci jàll nañ ko waxee woon farata la dem bi mooy farata dellu si bi sunna la dina ko wax suñuy jàng sunna. naka doon raxas tànk yi ba mu set loolu itam farata la. ragg mooy foo sotti ndox ma jaarale fa sab loxo bomb ko ba mu set loolu farata la. gaaw itam mooy loo def la ca topp bañ a taxaw du ceegin den sax da ngay patam patami njàpp mi comme gaaw niñ koy dégg ci wolof rek waaye mooy sësale rek niñ koy waxee téere yu mag yi mu waalaat loo def la ca topp loolu farata la. façon di ab dog la fii sunanihi ci sunay njàpp sunanuhu sunay njàpp tu addu def na leen lim mislal faraid mbir mu ñuy kem farata ya fii maa ca la nga xam ne war a dorot na xanil xaw fii jëlee ci al imaamul xaw fiyu sil fiq yi kay borom fiq sunnay jàpp ñoo farata yi ñoo tolloo juróom-ñetti sunna la ci ni ko al xaw fiyu nettalee. ixsil na nga raxas ya day ka sa ñaar loxo la ca njëkk mooy soo tàmbali nga raxas sa ñaar loxo ñett yoon nga koy raxas gu njëkk gi nag mooy sunna waaye su lépp dajee rek ñaar ya ci topp dañ koo sopp. madd mi nag ngalax di ko niñ ko war a defee waxoon nañ ko. istanshiq na nga sarax ndi ko isaa boobee kon galax ndi ko sunna la sarax ndi ko sunna la ci jàpp. wam sax ta nga masaa al usnay ni ñaari nopp ya masaa ñaari nopp ya sunna la. waxusaa na nga jàpp taj jiidan ak yeesal mooy tooyalaat say loxo bala ngaa masaa ñaari nopp yi yeesal ko ngay tooyalaat ko ngay def sunna la. wastan siran ta nga fiiru gannaaw boo sarax ndikoo nga fiiru googu sunna la. warut da ta nga delloo masxara si masaa bopp ba nee nañ la woon dem bi farata la waaye dellusi bi sunna la. warati ban ta nga toftale farata ya tug fa kon def na la fegal ku la ba sin wépp waay toftale gi ngay toftale farata yi ni ko alxuraan toftale nga xam da ngay jiital xar kanam teg ci loxo yi masaa bopp raxas tànk yi ndax alxuraan dafa wax faxsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bayni. façon di ab dog la fii faraidal xusli ci faratay sangu fa furuudi xusli naa suñu faratay sangu te fii danañu dikk xamsatan mbir mu ñuy juróom. niyatu naa mooy sunu yéene xinda shuruu'i fa tàmbali ga faqta fi na nga xeeñcu. faratay sangu la ci jiitu moom itam mooy yéene nag yaa ngi koy defee ci fi nga tàmbalee raxas nga dindee sobe sa ba noppi rek maanaam dañoo waxam ne soo tàmbalee da ngay raxas say loxo dindi sobe si taq ci yow raxas sàkkara si sooy raxas sàkkara si foofu nga yéenee joxe farata yi càngaay li wala su la nee ginnaaw boo raxasee loxo yi ba noppi rek nga tàmbalee ci jumbax ba raxas ko rek ba ci bëtéboom yi nga xam ne foofu doo ko laalaat daal de yéene foofu nag wéy ba càngaay li mat kon yéene jooju farata la. waddal ko ak ragg mooy ni ma ko waxee woon ci jàpp rek foo sotti ndox ma sab loxo jaar fa wala bu fekkee ne sab loxo daa gàtt ba mënu faa àgg mel ne day ci ginnaaw nga tooyal dara lu mel ne sarbet wala dara lu mën a tooy rek wala sa soxna raggal la ko wala kenn. wala fawru ak gaaw moom itam nañ la ko waxee woon ci njàpp rek mooy sësale rek soo xasee ba tàmbali daal nga bañ a taxaw loo def la ca topp soo taxawee te tay ko rek mën naa yàq càngaay li. wa taxlilu sha'r ak xalil kawar gi nag du kawarug bopp bi rek kawarug bopp beeg kawarug sikkim beeg fu kawar nekk sa yaram daal soo fa sottee max ma na nga ko xalil mooy na nga ci jaxase say baaraam ba kawar gu ubbiku nga xam ne soo ci sottee ndox ma mën a jàll ba ca biir ba ca der ba. wa dax fu madd fóorin ak bés lu ñu lett li ko liman ñeel képp koo xam ne dafara lettu na bu fekkee ne day koo xam daa lettu xam nga kawar yi daa wuute am na ñoo xam seen kawar daa gudd mel ne kawar yi naaree ak tubaab yi man nañ koo létt jëmi kawar kese gi ndax létt moom su dee mees comme ci niñ ko dafa araam moom loolu ku ko def da ko war a firi waaye su dee jëmmi kawar kese gi nag la létt wala mu resté ko ba nga xam ne kawar ga moom su ko bësul bu baax a baax su bësul ndox mi bu baax a baax rek du àgg ba ca der ba
kon da ko war a bës waaw daa war a bës bës bu baax a baax kon létt yooyu mu létt kawar ba ndox ma àgg ba ca biir a biir ndax sangu farata moom yaram bépp dafa war a tooy xipp akum ndox te fu ndox ma àgg fu ne rek sab loxo jaar fa bomb ko bu baax a baax façon lii ab dogal la fii sunani yi ci sunna yi ca ngaay fa sunan xoo sunnaam ya arbaxun ñeent la ba ci yëkk mooy xaslu yadit mooy raxas loxo xindabti daa in fa ak tàmbali kal wudoo i nekke njàpp faqtadi na nga roy faqtadi sunna yi ca ngaay ñeenti sunna la ca njëkk mooy raxas say loxo sooy door a tàmbali niñ la ko waxee woon ci njàpp rek madd ba datun ak galaxndiku itam sunna la ci sangu kasaalika na ko noonu istinsaaxun saraxndiku itam sunna la ci cangaay foofu li nga fiy déggee mooy xam nga njàppam benn moom mu ñuy wax ci cangaay dañ koo sopp rek waaye bu fekkoon jëppoo jàppam benn kon na nga fexe ba soo raxasee say loxo ba noppi ba raxas sobe sa na nga galaxndiku saraxndiku door a jàll masxu simaaxil usni ak masa bën-bënum nopp ba xaman jële ci ña nga xam ne faaxoo kawe nañ masa bën-bënum nopp bi daa am bën-bën li nga mën a tëye ci nopp bi moom waxuñ ko xam nga su dee ci jàpp li nga mën a tëye ci nopp bi da nga koy masaa waaye su dee ci sangu farata moom li nga mën a tëye ci nopp bi biir gi ak biti gi lépp da nga ciy sotti ndox raxas ko ba mu set su ko defee nag bën-bënum nopp bi nag nga daal di tooyal sa baaraam rek samp ko ca loolu mooy masa bën-bënum nopp ba waaye nag jëmmi li nga mën a tëye ci nopp bi moom biir ak biti lépp da nga ko war a raxas ni ngay raxasee yaram lépp faslun lii ab dog la fii faraidu tayammum mi ci faratay tiim kon ñu ñëw ci faratay tiim moom dañuy jàng farata yi waaye daa mel ne jànguñu woon naka lañ koy defee tiim soo koy def da ngay wut suuf wala lu mel ne ay doj yi nga xam ne maye nañ ko ca tiim lu mel ne dojow dënn wala doji carrière yi bu fekkee ne soppi wuñ ko jaarale wuñ ko ci machine wala lu mel ne ban bu xonq ak bu ñuul ak yooyu loo ci wut rek lépp lu ñuy tiimee nag suufa ci gën soo ko defee nga lal ja nga teg ci sa ñaari loxo soo ca tegee sa ñaari loxo daal koy fëgg ndànk ba bant ya ca nekk wàcc su ko defee nga masaa sa xar kanam waaye nag bala ngaa tàmbale da ngay fas yéenee joxe faratay tiim soo ko defee nag daal di tàmbalee ca kaw jëba comme ni ngay raxas xar kanam rek masaa mu jëm suuf ba kanam gépp mat soo noppee nga tegaat ko ni nga ko tegee woon ci njëlbeen tàmbalee ci sa cati baaraam soo ko defee sa baaraam càmmooñ sa loxo sa biir baaraam yi càmmooñ ngay lal ci sa kaw baaraam yi ndeyjoor su ko defee tàmbalee ko ci cati baaraam yi mooy baaraam yi bu gudd ba su ko defee diri ko mu dem ba ca conc la nga wëlbatiwaat ko su ko defee nag soo àggee ci conc yi nga wëlbatikuwaat ba fa nga tàmbalee woon su ko tiim bi daal di mat amma faraidu tayammum mi daal faratay tiim faxaa juróom-ñett la xaa mooy juróom-ñett ci wàññim abajada awaluha aj njëkk seen an niyatu mooy yéene fii maa ca la nga xam ne suriha leeraleef na ko faratay tiim kon la ca jiitu mooy yéene ni yéene moom mooy jiitu ci gépp jaamu yàlla gu mën a doon rek xam ne bala ngaa tàmbali da ngay yéene xam nga tiim moom xar kanam ak loxo rek la moo tax sooy tàmbali rek da ngay yéene joxe farata ji su ma sa'idun topp pàkk taahirun buy aji laab su ko defee nga defee ko ci pàkk bu laab su dee suuf na laab bu mu am sobe su dee aw doj na laab bu mu am sobe wa fawrun ak gaaw nag tiim moom xar kanam ak loxo la rek mooy sësale rek soo masaa xar kanam bi soo noppee masaa loxo yi wa darbatun akub dóor taqaddamat boobu jiitu na maanaam dóor bi da ko tudde dóor mooy teg rek sa ñaar loxo yi ngay teg ci li ngay tiime moo xam suuf la wala aw doj teg boobu ngay teg loolu farata la saadi xayrun aw yiw la wal masxu ak masa lil wacc ñeel xar kanam ba masa xar kanam ba ginnaaw bi nga tegee sa loxo yi ci la ngay tiim nga masa ci xar kanam bi yaatuwaay bi guddaay bi loolu farata la wa masxul koox yi ak masa tikku jaraba maanaam soo tegaatee say loxo ci la ngay tiim da ngay masa say loxo
loxo yi nag nee naa la woon da nga koy tàmbalee ca cati baaraam ya baaraam ba gën a gudd biir tenqul baaraamu càmmoñ bi ngay teg ci biir tenqul kaw loxob ndeyjoor bi su ko defee tàmbalee ci baaraam ba gën a gudd diri ko mu jëm ci conc la soo ñëwee ba àgg ci tekku jara yi mooy fi ngay takke montur li tàmbalee ci baaraam yi ba foofu loolu farata la su ko defee nag la tàmbalee nag ci tekku jara yi ba ca conc la loolu kon loolu la jublu ci masa tekku jara bi mooy li tàmbalee ci baaraam yi rek ba ci fi ngay takke ab lam wala fi ngay takke montur kasaanika nii ittisaaluhu ak jokkoom ak sësam moom tiim bi mal mashruh ca la ñu yoonal dañuy sàkk maanaam su tiim bi sës ca la ngay def bu fekkee ne da ngay julli da ngay bàyyi ba àgg ci taxawal door a tiim waaye melut comme jàpp nga xam da ngay jàpp ba noppi toog di xaar julli yi moom da ngay tiim rek jublu ca la tax ngay tiim su dee jàng alxuraan da ngay bu fekkee toog nga ab diir rek su boobaa du baax boo fiixlu ko akuk defam itam baax na doxul la waqt ci gannaaw dugg waxtu wa neen def ko itam gannaaw bi waxtu wi tàbbee mënoo tiim ba noppi di xaar waxtu wi tàbbi fi mu ne soo tiimoon noppi rek soo tiimoon ci biti waxtu wi daal di noppi rek waxtu wi jot nga sësale ci julli gi du tax mu baax nga war a tiim ci biir waxtu wi moo tax mu ne laa yasihu du wér xablahu ci njëkk dugg waxtu wi fa xaddi sama lim kamu la mat na kon juróom-ñett yaa ngi noonu façon lii ab dog la fii sunanihi ci sunay tiim sunanuhu sunnaam ya salaasun ñett lañ ab tartibu mooy toftale ga sunay tiim ñetti sunna rek la bariwut la ca njëkk mooy toftale mooy tegale xam nga tiim moom xar kanam la ak loxom ndeyjoor ak loxob càmmoñ xar kanam bi ngay jiital teg ci loxom ndeyjoor teg ci loxob càmmoñ toftale kon waaye soo jiitaloon loxo yi teewtu ci teg xar kanam bi du tee mu baax waaye bàyyi nga sunna tëj jidu ko ak sag yeesal ak darabata dóor ga yàlla bi yow aji xelu ji yeesal dóor gi mooy dóoraat rek dóorum ñaareel rek xam nga da ngaa njëkk a teg say loxo ca la ngay tiime daa di raay sa xar kanam wala nga masaa sa xar kanam soo noppee nag da nga koy tegaat googu nag nga xam ne ci ngay masaa sa loxo yi loolu sunna la moo tax ma naan waxiya moom dóor boobu lil ya day ni ñeel na ñaar loxo ya nee na dóor boobu teg boobu ñaar loxo yi lañ ciy masaa su ma mas xumaa topp masaa la nga xam ne saada dolliku na xalal ko ay ni ci ñaari tikku jare ya xam nga dama laa waxoon ne la li tàmbalee ci baaraam ya ba ci tikku jare yi loolu farata la waaye nag soo weesoo foofu tikku jare yi la ko tàmbalee foofu ba ci conc ya biir ba ak biti ba lépp masaa ko moom sunna la foofu la yem dax bàyyil te yem man tiim mustaxniyan mbir bu ngay aji doylu xanhu wadis ko bi tuhril maa ci laabug ndox in kunta nem nekk nga sa sixat di borom gu wér la daddaa i waxuñu borom jàngoro aw kunta wala nga nekk saama in di borom ndox bi xusrin ànd ak ngànt nee na soo ko mënee tiim moom bàyyi ko bul di ko faral di def ndax gënul tiim gënul laabug ndox moo gën moo tax kon saa su ne rek del fexe ba laab moom nga di ko defe ci ndox maanaam mooy jàpp bu fekkee jàpp la bu fekkee sangu farata la war nga sangu farata bu fekkee daal am nga wéru mën a jëfandikoo ndox waaye xam nga bu fekkee da nga amatuk wér moom nga xam ne docteur moo la wax wala nga xamal ci sa bopp ne yow mii ndox soo ko jëfandikoo rawat na ci sedd bi baaxul ci saw yaram su boobaa moom mën nga sa farata mooy tiim te soo tiimee yaa ku jàpp rek yéen a yem moo tax mu ne waxuñu maanaam ku tawat ku amee jàngoro wala koo xam ne dafa am ndox waaye da ko mënta jëfandikoo xañ na am na la dox digg ak man koo jëfandikoo mel na ndox ma xañ na fa mu nekk daa xaw a sori te am na lu dox diggam ak moom su génnee dem di ko kii sàcc yi mën nañ koo sàcc mën nañoo sàcc wala am na daal lu dox diggam ak man koo jëfandikoo daal loolu ba tey ngànt la nga xam ne su ca mënoon a jot moom dana ko mën a jëfandikoo waaye am na lu dox diggam ak man koo jëfandikoo kon daal ñaar yooyu lu ci nekk ngànt kon su boobaa fa turaabu kan suuf xii na isin ci waxtu woowee xalfafoo mooy wóotaatu ndox fa xii na nga wattu asawaabu jub ga waaw yoo xam ne daal am na ngàntul munta jëfandikoo ndox mi benn yaramam moo ko nanguwul wala boog ndox ma da caa munta jote kon su boobaa moom suuf mooy wuutu ndox ci moom kon farataam mooy tiim. seen émission daaray xam-xam wala takun fi kulli yawmin taarika taalluman suma bi'ahiman naasika ak sëñ Abdou Khadir Mbacke